waaye tey jii dafa mel ni dafa am médiateur bu bees boo xam ne nit ñi dañuy daw ca moom parce que am moom moo leen tax a jóg. loolu nag moom mooy lu bees li nga xam ne dugg na ci askan wi yàq fi lu bëri. moom mooy askan wu nga xam ne am moom moo fi dugg jiital lépp. ni ma koy waxee bés bu ne dañu toll ci askanu Sénégal boo xam ne ci tubaab buñ koy wax ceux qui en sont ceux qui n' ont pas ne sont pas ceux qui donnent ordonnent et ceux à qui on donne se subordonnent. maanaam ñu daal di jël ne léegi am rek moom mooy li nga xam ne moom moo ëpp solo ci askan ki am nekk na ki amul nekkul ki am moom mooy am sañ-sañu wax ni lii la ñuy def ki amul du def lu dul lu ñu ko wax ni ko def ko mu def ko. loolu nag day indi nit ki dem di ci médiateur yu bees yooyu ñooñu nga xam ne nee nañu ñoom ñooy maa xam wala maa mën ci ñoom la ñuy dem te buñ fa jubloo lu ci ëpp moom mooy am ndax combat bi maa koy gagné waaye du victoire ba moo ma intéressé mais li nekk ci ginnaaw victoire bi mooy am ndax place bii dinaa ci jot ndax loterie bii ma joué ndax dinaa ci jot ak yu demee noonu ndax héritage bi dinaa ci am wàll wu am solo ndax et cetera donc loolu daal dafa mel ni am moom mooy jiital nit ñi. mais fi may mujjee ak fi may tënkee fi may tëralee soxna si mooy askan bu tëggee bu demee ba nga xam ne aspect mystique yooyu dafa ñëw taxaw fi am fi doole nit ñi jàpp ne pour nga réussir pour nga génn ci il faut nga gisi benn maamën boo xam ne moom moo xam lépp daal la ciy génne mais bu boobaa dafay mel ni askan wi taxawul temm ci liggéey dafay mel ne léegi du liggéey moom moo lay génne moom moo lay tax a jóge fii dem fële du mel ni sàkku xam-xam moom moo lay jëgale ci lii yóbbu la ca fële waaye dafa mel ne léegi daal ki nga xam ni fexe na ba jot ci lenn dañ naan kii kat dafa am sëriñ même bu fekkee ne da ngay dem élection dañ naan ay sëriñ ñoo ko maanaam dafa am sëriñ moo tax mu gagné du liggéey ba mu liggéey ca nit ñi sopp ko bëgg ko gëm programme ba mu wax daal di koy woteel ay jinne ñoo ko woteel am na jamono ñuy wax loolu ni diw gagné na waaye ay jinne ñoom ñoo sànni maanaam gëm-gëm yooyu dafa doy waar parce que gëm-gëm yooyu dafay dem ba nit ki dafay ni hasard boobu ma doon wax comme hasard amul lu am rek sëriñ bee ko indi léegi naa dem ci sëriñ diine même bu waxee ne li war am dina am exclure la responsabilité de l' individu maanaam destin bu ñu waxee ni dafa am destin boobu waxul ni nit ki dafa war a toog tegale ay loxom daal ni du ma def dara dafa foofu laay mujjee rek dafa am benn philosophe bu tudd Chrysippe ñooñu ay stoïcien lañu mu ne ñoom dañ leen a wax ni leen yéen da ngeen di wax waxi destin wax ni dafa am àdduna bi ni mu bindoo ba pare te li war a am faw mu am moom mu tontu leen ne leen bu ñu waxee loolu tamit ni li war a am faw mu am que yàlla bind na ba pare te li mu bind du jaas tekkiwul ni nit ki dafa war a toog tegale loxom daal ni li ma war a jot naa ci jot mu joxe benn xayma mu ni jëlal ñetti objet jëlal benn objet boo xam ne bal la lu mel ni bal bu ndaw nga teg ko ci sa wet mu ni nga jël benn potu meew nga teg ko ci sa kanam mu ni nga jël benn objet boo xam ni cône la lu mel ni meewu kanja ni mu bindoo noonu cône mu ni nga jël ñetti objet yooyu bal bi ak potu meew bi ak meewu kanja bi nga teg ko ci sa kanam nga football leen ñoom ñett mu ni boo leen footballee pourtant benn tànk bi moo leen dóor waaye ñoom ñëpp duñu bokk ni ñuy dawee ni ñuy rullee bu ci ne am nga ni ngay rullee en fonction de ta forme te pourtant benn tànk bi rek moo leen dóor kon mooy wane ni am nañu responsabilité mooy forme objet boobu mooy waral ni même bu fekkee ne destin am na responsabilité nit ki dafay feeñ parce que moom mooy feeñ ci objet bi na muy rullee en fonction de sa forme kon loolu laa amoon li nga xam ne moom laa bëggoon a sotti ci waxtaan wi ci dikki ci tënk daal mooy nekkoon nañ ci askan yi nga xam ne gëmoon nañu li nga xam ne dafa làqatu li nga xam ni bët mënu ko woon a gis moom moo doon sanc askan moom moo doon teral nit ñi liñ doon def moom moo doon tete nit ñi ci loolu lañ doon tënku waaye dem nañu jamono diine l'islam ñëw colonisation ñëw mondialisation ñëw mel ni yooyu dañoo xeex ak ñoom waaye xeex ba ñu xeex ak ñoom taxul loolu jóge fi loolu ba léegi ñi ngi fi tey lañ fi gën a nekk ba tax na daal dafa mel ni ci suñu gëm-gëmu diine l'islam suñu gëm-gëmu rationalité ni ñun xel lañu gëm teewul ni ci ginnaaw dafa mel ni gëm-gëm yooyu fi nekkoon démb ba léegi ñu ngi fi di ñu gunge ci li ñuy def alhamdulilahi rabil alamin maa ngi leen di gërëm di leen sant ci seen tey.